الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا محمد سيدي خليفة الله في الأرض وعلى آله وصحبه أجمعين بولم جلين نفتيو نجلين دنيو سباتو السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu juma ji ñu am yene julli nangul ñu tamit bepp jaamu yalla bo xamantene bi rek def nañu ko fi suñu borom nangul ko bepp julli bi jaay sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamantene ñom ño wañé ku ci dëkk bi ti ay jullit nu borom djegal len yeram len xare len aljana bi jaay sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakat nur wali muhammad sayni khalifatullah fil ard jamono yele wessu si waxtan ñun don sekh fi si jamono bi si heure bi ñu ngi won don netali histoire gor yalla bu mak yonente yalla bu bax ñu diko wax yonenté yalla daoud alayhi salatu wassalam mu nek nak ko xamantene bi ba mu nekké xalé bu ndaw rek la tambali won don wané ak njambar njambaram gogou mo taxone suñu borom may ko mu ay lol ci lance pierre nga xamantene bi lepp lu mu bëgg rek man nako sé am képp ku mu xarel tamit man na la sey gagné lolou taxone na ba sunu borom fal ko mudi bour gannaaw ci giit sunu borom def ko mudi app yonent may ko nguur gu yaatu lol te deugar lol ba muy wër ci dekk bi don laaj nax bour bi nit ku bax la ta fekk mom moy bour bi ñu diko wax rek bax baxi bour bi ba benn bëss mu dajé ko xamantene bi malaka la waye dafa yor jëmmi nit mu ne ka dal bour bi baxna lol waye dal alalu beyti mal lay dundé di alalu julit ni bu fexé won dal bay dundé alalam si ñaxu bopam di ci dundalé njabotam lolou dal don na gën fofu la tambalé né duma dundéti alalu julit ni lepp lu moy dundé rek sama ñaxu bop la koy défé ak sama njabot lolu nak yalla contane ci dal di koy yombalal li nga xamantene bi mom moy wagn tamuy fer nga xamantene bi bu teewé wagn rek nu ko neex la koy def wagn nangul ko lol mudi ci liggey ay yere yo xamantene bi ni daan xare mom lañ daan sol mudi len ko jaay ci ñeggu ser naxté namu ko daan défaré mom rek moko manon motax ci lolou la doon tedde amé ci won tarangalu reey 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 ñu né mom daoud mom nak suñu borom tégon naka natu ñu né natu bi nak fa mu joggé moy yenente yalla daoud alayhi salatu wassalam ben bëss dafa doon jang téré bi ñuy wax tawret mu gis ci ay martaba ay teranga yu reuy yo xamantene bi sunu mam ibrahim alayhi salam amon naka da nga gis ne mam ibrahim mom kat mamam la direct mu gis ci tamit ay martaba ay teranga yu reuy yo xamantene bi ismaila amenako ta ismaila tamit mamam la mu continue di jang gis ne ishaq tamit ci bir tawret sunu borom tuddal nako fa ay may akhiteranga daraja yu yato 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 ta ishaq momu mamam la mu continue di xol ba legi gis na yankuba amna tamit ay daraja yu mag yu ko sunu borom defal ta mu gis ne ba legi yankuba momu kat mamam la mu ne lolo taxone nak mu ne yaw sunu borom gis na yiw ak mbax sama bay yi ma gitu won de yobbu nañu ko
dafa melni de kep ku ko bëgg amati dal dootu ko mëna am marté ba yu kawé nonu ma gis ko ci tawret sama mami am ko sama bayyi am ko yoy dal dafa melni ku ko bëggati dal kon du ko mëna té am fofu nak suñu borom dal di koy tontu dal di koy wax ne ka kep ku gor gorlu dal melni ñom nax ñooñu ngay tuddu nonu ñep dama leen nattu won ñu dal de muñ nattu bi bima contané ci ñom nak lañuy soga am dara ja yu reuy yu mag yoyu kep ko xamantene bi tamit nanguna ma nattu ko bu nango ma nattu ko bu muñe nattu bi ma nattu bi jexé dina ko jox ay teranga yu mag yu reuy yu tollok ñooñu yeenu amone bi ka suñu borom waxé lool mom tamit mu dal di nangu neko bu fekente ne bi dal yon wow rek mo fi ne ngir tollu fi samay baye ximam tollu won kon nanguna suñu borom tay nga natuma mu waxe lolou nak suñu borom mom natom moy xol nako lo xey defe ta buy ñewit danaka day metti lol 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 motax suñu borom bi nak jaare na natu bi mu natu daud alayhi salatu wassalam jaare ko ci jigen mom dal natom ci jigen la ko sunu borom def ñu ne nak te dafa gis sohna so rafet so xamantene bi dal taram yem nako mom mu mebet ci xolam ne sohna si de aka ne xon mu nek sama sohna nak taram dal jeegina dayo lolu nak taxon na mu dal day jël borom keuru sohna soso dal li koy yabal ci ben xare mu ko yabale ci xare bobu nak borom keuru ndaw si dal di fay jaare faatu ci xare bobu mu dess fa ñu ne bi xibar bi akse ci daud alayhi salatu wassalam ñu ne mom mitit lu ko melna ni sax ku ci contane nax bu ko defé bu soxna ci teñje ba summi bu dal di koy mëna tak mom mebet na lolou ci xolam amna tamit ñu ne demewul nonu nak dafa amone ben way bu bëggante ak ben soxna su rafet dawda tamit xelam nek ci bi nga xamantene bi waji dem na bay bëgg tak soxna ci mom mu jaar ci suuf xamne amna daraja amna xaaliss teyit moy bur bi mu daldi tak ndaw soso ñen ñi nenañ loolu la waye ñi ëpp ci li netti histoire bi nenañ mo wax waji dañu joté mu yobbu ko sa xaré ba mu dess légui nak nenañ bi mu défé loolu motax yonenté bi téréna képp ko xamanténé bi gis nga sa morom di waxale mbir ta parégul nga dem dugg ci waxale bobu faylu ëpp dañ koy téré mu ngi melni tabaski jaangi juk nit doon waxale am xar paregul ci waxale bi yow nga ñew rek ne fayna nangam lu upp li waji fay dal di jël xar mu yob lolu dañ ko sip ci l'islam bu nit tamit di bëggante ak jigen nga gis ne ñaar ñi kat sori nañ ci ngoro ta amana legi waji tak ko yow waro jëgé fele rek di jaay dara ja ko reuy ba ñew tak ndaw ci ta fekk ñom ñaar kat amna luñu digante motax ñu ne lolu motax sunu borom dal diko ci mere ñu ne sunu borom nak bimu ko mere dafa dal di yabal rek ñaari malaaka yo xamantene bi yabal nak ci ñom ñu yor ay jëm minit ta fekk jamono bobu yelente yalla daud alayhi salatu wassalam tejuna ci mihrabam ba dal di wax ne tay kat buma kenn set ci nak dama am yene wetal sama borom buma ken dag dima wax waxi adina ñu ne fofu mota histoire bi biko sunu borom di netali yonente bi daf ko wax ne wa hal ataka naba'ul khasmi istasawwarul mihraba izdakhalu ala dauda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasman ba'a ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi ولا تستد وحدنا الى سواء الصراط ان هذا اخي له 99 نهجه
ولي نهجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نهجتك إلا نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء لا يبهي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأنابا فغفرنا له ذلك وإن له عندنا وحسن مآب وإننا لزلفى وحسن مآب موتاخ آية بي بيكا سونو بوروم دون نتال يوننت بي داف كو دال دي واخني يو مير ييغا خامتاني بي كات ديكولون نا داوود نا خامغا نومو ديمي وون motax mu neka xana dikolu la ñaar ñi nga xamantene bi dañoo xulo won seen histoire kay ma wax la ko kay ma netali la ko mu neka ñom kat ñom ñaar yegoon nañu ci kaw mir ba dal di ceppelu gannaaw ba daawda waxe ne bu ko kenn seet dafa am yene teju dal di wetal boromam ñu ne dem ñom ñaar de ñom tepp nañu fek rek daawda ci mihrabam ñu ne biñu duggé nak daawda ci saasi dafa tit lool nak te kat mom sécurité la am bo xamantene bi ken mënuko contourner limu am ci ay garde yi ken mënu fa dugg ta duñ la gis ta mom jekki sa na gis ñaari nit dugg fa loolu tital nako lool motax ñom ñaar dañ ko wax ne la takhaf bu ragal yow daawda bul tit ñu ne ko ñun ñaar kat dañu joté te bëggoon nga attañu loolu mo tax ñu ñew ci yow mu daal li leen laaj lan ngeen joté kenn ki ne man kat ki dama joté ak mom nak mom yarkatu nak la te yoron na 99 nak man mo yor lu dul ben nak bima ko yoree kat ma ne ka nañ associer manaax yow bu ko defee say nag yi ñàkkul bu ñu nekkee sama nag wi di joxasoof moom bu ñu si amee ay doom ñu di ko séddoo bu ko defee man ma jóge si benn nag mën a avancé bu ko defee ñoom ñaar ñu ne dañuy ànd di liggéey si ni ñuy ànd di liggéey nag mu ne waa ji dafa jël nagam mu jëkkoo booleeg 99 nag yi mu amoon yëpp mu nekk téeméeri nag mu am ko moom nangu benn nagu waaji kese mu nekk nag dama bëgg nga attañu foofu nag ñu ne daawda dégluwul sax keneen ki nettali dafa dawa daal di wax ne rek moom day tooñ na la nekk nag lu ëpp si nit ñi nii la ñuy def boo diggaaleeg ñoom mbir danu lay wor jaay la dara jaag doole te fekk loolu suñu borom aussi mer lay doon bi ma waxee loolu rek ñoom ñaar ñu ne ko ah ñun day jotewuñu dafa mel ni lii nga atte kat dafa mel ni atte nga sa bopp ñu ne foofu rek xelam mi daw si ne moom jamono jooju muy wax loolu wala jamono ji muy takk ndaw si kat fekk na amoon na 99 soxna moom la amoon bi mu takkee ndaw si nag mu daal day am téeméeri soxna si la xamee ne kon ñii jotewuñu moom la ñuy jéem a yedd di ko jaare si ne dañoo jote ñu ne foofu rek la daal day rot su jóot niggeex tiit te xam ne moom def na kat njombe ñu ne jóot na fa su jóot bu yàgg boo xamante ne bii mat na ñeen fukki guddi maanaam 40 jours yoo xamante ne bii daawda su jóot na ko te sigiwul benn yoon lu dul ne rek dafa am aajo lekk wala dem si wanak wala julli wala leneen mooy tax mu si gis sujjoot boobu waaye bu si noppee rek dafay daal di ëlbatuwaat nekk si sujjootam boobu sujjoot ko ba mu toll si ñeen fukki guddi ñu ne moo tax si biir sujjoot boobu daan na wax yow sama boroom tudd naa sag sell la mu ne ko su tudd naa sag sell la sori nañ la yool lépp luñ lay taxal mu ne ko saa su ma fàttalikoo rek ñaawteef bi ma def
li souf di yaatu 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 da fay mujjé xat ci man waye suma fataliko sa yermande souf yaatu wat ci man sama ruh dal di delu se wat yow sama borom man de febar na febar bo xamantene bi dem na ci médecin yi ngir ñu fajj ma waye médecin buma dem rek duma mëna fajj luddul ne rek ñom ñepp de po nañ ni man febar bima febar ñom mënu ñuko fajj dañ ma dal di wax ne yow kat febar bi nga febar sa borom rek mo la fajj mo la mëna fajj waye du febaru hôpital mu melni kon dawdo lol la doon reccu doon ko wax ci studiotam ga motax ñu ne dawdo reccu na ñaawteef bi nga xamantene bi def naka tey lo xamantene bi kat tay nako de nax yalla moko ka natto motax motax mu ne mujjuna wet rek di jaamu sunu borom subhanahu wa ta'ala mu ne fu mu tollu rek di jéggelu sunu borom subhanahu wa ta'ala ñu ne fu mu tollu rek nit ñi di wax ne ki kat mom dafa febar ñikoy set ci ñep loolu lañuy wax naan ki mom dafa febar diko set yonente bi ne daawda kat mom febarul won febaru yaram waye febaru kersa la feboron ak febaru du won febaru yaram waye febaru kersa la feboron ak febaru ragal yalla ñu ne motax bisuñu borom nango tuubam ne ka jéggal na la waaw njumteli li nga xamantene bi dal def nga ko jéggal na la ko mu ne fofu nak la tambalé sa yu julléti rek di ñaan da fay ñaanal way def bakkar yépp dawda da na len ñaanal ndax té néna bu yalla jéggalé ñi daan def ay bakkar momit yalla dal dina ko jéggalalé bisnu borom kontané ci mom nak ci jéggalu gogum mu ko jéggal fofu la ko sunu borom waxé ni ya daawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'i hawa fayudillaka an sabilillahi innal ladzina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab fofu la suñu borom waxe nak nako yow dawda kat falna la nga nek fi ci kaw suuf ci nek fi di sama khalifa de ma atel nit ñi ci deug mel nit ñi kat kep ko xamantene bi nanguwul tegu su yoonu deug dana ko tabal fele ci sawara gannaaw bu ka sunu borom fale nak jegal ko bakaram bamu defoon fofu nak histoire dox fa ci digeentem ak ñi ñuy wax ay mol lu melni kon daaw da famu nek famu dekkon ak geej gu sori wul ñoñu dile ñu dileen wax wa ashabul sabti ashabul sabti ñom man nañ leen tuddé ay lebu lañ yo xamantene bi dañoo dekkon ci taatu tafes ga nekkon ay mol yo xamantene bi dañuy dem geej ñom nak suñu borom daf leena téré won nap bu sub samedi mom la suñu borom wax ne was'alhum 'anil qaryati allati kanat khadiratal bahri iz yahduna fi sabti iz taatihim hitanuhum yawma sabtihim sur'an wa yawma la yasbituna la taatina kazal la taatihim kazalika napluhum bima kanu yafsukhun ñom la suñu borom wax ne wala bok ñom ñu ngi dekkon ci digënté Égypte ak Madiana ci tefes gi leen dekkon ñom la yalla aramalon su ñom ñuy nap bësu samedi leen bës bobu kat da ngeen ma ci jaam rek ta bañ sé liggéey bi leen daaw da waxé nak ne suñu borom li la nam ci bësu samedi ta fekk nak li ci yalla nam dafa doon xol ñom seen ngëm fa la tollu yalla da doon natu seen pass pass fu mu tollu bës yi nga xamantene bi war nañ seen nap muy dimanche ba aljuma dafa melni dal geej gu du am dara buñ ci napije touti lañuy japp benn jeun ñaari jeun waye bës bi len suñu borom téré ngir natu gi muy bësu samedi bobu tefes gi da fay fess delak ay jeun ba man nga napé sa ak sa loxo dañuy gis dal jeun ni ta sañu ñuko nap biñu démé nak ba yëf yi ñen ñi yëf yi soof leen ñu né dal fokk ñu def fi pexé ñen ñi né dañuy dem aljuma bu ko défé ñu ser suñuy mbal ci geej bu ko défé dimanche comme ko dañ ñoo téré nap samedi ñu bayyi ba dimanche bu dimanche ñu ñëw jël jeun yi nga xamantene bi mom la mbal mi japp
ñenn ñu commencé di def noonu am ñoo xamante ne nag moom li Daouda wax loolu lañ doyloo samedi duñ si napp duñ si jéem sax dem géej. léegi nag foofu la Daouda tamit ñëwee di leen wax ne lii ngeen di def sax sunu borom da leen ko aaye ndaxte samedi si boppam la leen tere ne bu leen si napp ñu nekk ñun nappuñu samedi ajjuma la ñuy napp bàyyi ko fa ba dimanche ñu ñëw dindi ko. ñooñu nag gisoon nañ ne bu ñu demee dinañ indaale jën wu baree baree bari te fekk li ñuy def noonu kat sunu borom ñoomit mere na leen si. Daouda di leen ko tere ànd seeg lenn su jullit ñi bu ñu gisee ñooñu di nappi ñoom tamit ñu leen koy tere. ñu ne kat ñooñu ñetti kuréel lañu woon ñetti kuréel yi benn kuréel bi moom du dem samedi du nappi ba noppi nag day tere képp kuy nopp kuy nappi bosu samedi. beneen kuréel bi ñoom ñoom duñu nappi gaa bosu samedi waaye ñii di nappi bosu samedi tamit ñoom duñ leen ko tere ñoom daal dañ see mandu woon. beneen kuréel bu ñetteel bi nag mooy ñi nga xamante ne bii dañoo dëgëroon bopp doon dem di nappi samedi. foofu nag bi leen ñi leen di tere ba sonn ma ñu si ñoom dara ñu ne kon nañ gàddaay génn dëkk bi ñoom ñu jógee foofu dem si beneen dëkk sanc ko bàyyi li nag foofu ñi nga xamante ne ñoo daan napp ak ñi daawul napp waaye ñoom waxuñu dara. ñooñu nag sunu borom moo ñëw ak mugalam daal di leen masxu daal di leen soppi ñoom ñëpp ñu nekk ay golo ñi daan nappi ba su samedi ñoom ñëpp dañoo mujj soppalaku di ay golo ak ñi nga xamante ne bii daawuñu nappi waaye daawuñu tere suñu borom soppi leen ñoom ñëpp ñu nekk ay golo. ñi leen daan tere nag bi ñu génnee ab diir dellu se si dëkk bi ñoom daal bi ñu ñëwee fekk nañ dëkk bi yëpp ñu nekk ay golo. dangay seet borom kër di ko seet ci këram fekk mu nga sa kaw garab ga dëkk bi yëpp nekk di ay golo. ñoom tamit ñu leen doon wax ne yéen lu leen yóbbee lii waa lu tax tamit sunu borom alak ñi daan nappi ñi nappiwul woon tamit te noppi si sunu borom alagaale leen nekkete sunu borom dafa bëgg boo gisee aw ñaawteef ngay tere. maanaam man ra aa minkum munkaran fa yuayiruhu bi yadihi bi yonente bi di wax képp ku gis ñaawteef boo xamante ne bii am na ñu koy def saya boobu fekkente ne bi am nga doole dindi ko sa doole mu ne soo ko manul nga dindi ko sa gémmiñ wala boo soo ko manul nga mettit lu ko sa xol. mu ne looloo tax ña daawul tere toomit ñoom bi murga mi ñëwee daf leen laalaale. subhanaka allahuma wa tahiyatuhum fiha salaamun wa ahiru dahwahum an ilhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أشهد أن لا إله إلا الله الذي من توكل عليه بصدق نية كفاه ومن توسل عليه باتباع شريعته قربه وأدناه ومن توسل إليه بخالص أدعيته أجابه ولياه ومن انتصر به على أعدائه وحسدته نصره وتولاه أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على ما أعطاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله ليس لنا رب سواه وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي نبع من بين أصابعه المياه اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم لقائه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس
يا عباد الله توكلوا على الله فليس الى ما قدره الله وامداه وتوسلوا الى رضاه وانظروا في نعم الدنيا الى من هو دونكم لتشكروا نعم الله ولا تنظروا الى من هو فوقكم فيما رزقه الله من الدنيا واعطاه فانه يوقعكم في الحسد والبغضاء وعداوة المسلم وأزاه وحقيقة الحسد إنما هي نسبة الظلم إلى الملك الحق والاحتراد عليه فيما قضاه ما كان سبب كفر إبليس وطرده وخزيه إلى حسده لآدم واعتراده على مولاه الحسود لا يسود ولو بلغ العزة ونهاية الجاه فليشتغل كل منكم أما لا يعنيه بما أناه ولا يبغي بعضكم على بعض فإن الله خاسم البغاء ولا تجعلوا دنيا أكبر همكم فقد خاب وخسر من أبد دنياه واجعلوا الآخرة أهم مطلوبكم فإنما هي دار القرار والحياه واعلموا أن طالب الدنيا محروم من الآخرة مع أنه لا يبلغ من الدنيا ما يتمناه وأن طالب الآخرة مجازى بما عمله في الدنيا وأوفاه الحديث جاء في الحديث الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب والصدقة تطفئ القطيئة كما يطفئ الماء النار والصلاة نور المؤمن والصيام جنة من النار أو كما قال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاح قد قامت السلام الله أكبر الله أكبر Allahu akbar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalla ne yalla nangul ñu suñu juma nangul ko mbollem julit bi hurmati nabil karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginaaw baakhiyat salihat ñu musti ci shaytané jang fatiha ayatul kursiyi ñettul ikhlas falakhi aknasi salatul fatih def ko adiya rasulillah muhammad sallallahu alaihi wasallam yene yol bi maulana muhammad seni khalifatullah fil ard ñaanal suñu mbokk yi tawat yal neela safara len ñi ci mbolo mi ñi ci kër yi ak ñi ci hopitaux yi yal neel defal len shifaaw yene ci suñu mbokk yi borom aajo yi yal neela faj seen aajo yal ne len yalla taxaw way tukki yi tamit yal ne yalla tek len ci yoonu jamm delo se len ci jamm yi tamit ñu fekk ñu ci jamm suñu mbokk ujaayi tamit ujaaji tamit yal na leen yalla yombalal seen yoon ñu dem ak jamm and ak jamm yegg ak jamm fekk fa jamm yal na yalla nangul leen seen acc ta delo ci leen ci jamm amin ya rabbal alamin ñu yene ci dem suñu mbokk yi jitu yal na yalla yeesal leen jéggal ak yermane ta xare leen aljana bismillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
gannaaw lolu am nañu mbokk yu sakku ndimbal lu way man rek tek ko ci loxo dur ndoy ak fallu bu baye momu dugay su ko defé ñu sédalé len ko bu lolu jalé tamit bu ci kaname tuti ci takusan insha allah taala ñu fas yene delu ci wat fi ngir fas fi seyu Ousseynou Diop ak roxaya geey ak roxaya saw bu soxna bon jaay ñom ñaar ñep ay xalé nabilay lañu teet di yëngatu bu baaxa baax ci bir mbolom mi kon nak ci kaname ci takusan inshallah ñu delu ci fi fas yene len boole ci farata ak sunna sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam buñu yalla maye tamit ba altiné ñi ngi yëgal né soxna maymuna jaagne bu adja binta jonn ak papa ñaax altiné moy doon ñen fukki guddem di sakku ci mbolom mi tamit ñu ñew fele ci cité asekna pour jangal ko fofu kamil yalna yalla defal ko ñeegal ak yermande gannaaw loolu tamit journée bay cheikh samba insha allah taala aljuma bi di ñew ak samedi bi di ñew la fele ci ngor yalna ci yalla yobok jam wa cheikh abdoulaye diouf amna cadeau yu mu doon yobante tamit bismillah Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaddu yi ginaaw buñ sant yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy kaddu yi ngeureum la ak kaddu yi sant ci bis bi nga xamé né yalla na fi suñu bokk yépp téw té kenn ku ne xamné bu soy bokk téwé amna lu ñuy xol lo xamné nañ ko netalil seen bop amna lu ñuy gissal seen bop wayé ñu ngi sant yalla bu baax ci wétal wi gi ngeen xamné yalla dogal nako mu jaar suñu digënté ak yeen ak jappalé gi ci biir lepp yalla xam nako yalla ma tax ngeen def ko yalla leen fay yalla min boole ben pax nak kenn ku ci nek am fo bayiko té muy deggug yalla bo xamné gu wër la yalla mom yalla na samal and bi ba kenn ku ci nek sa yeen ci sa pass pass sa digg ak sa borom ci misoom yalla bi yalla may la katam goko yagalé ci dara ji yonnati bi sallallahu alaihi wasallam barke leer wadi mohammed sen khalifa allah fi lar di ñaanal bu baax kilifa gi ndax nek fi naam wa yone ne etrangam yi wone ne jappal nañ ci bis bi ñu koy joxol sant ak ngeerem ak mbolam ñi tege ci kawam yépp rek ci ñi ñew ak ñi ñew ñu ron ñaan ak ñi nga xamne yépp seen té mo ron bis bi yalla def ci ndam suñu bokk yépp amé laqku gi laqku ci ginnaw mohammed sen khalifatu allah fi lar amé nan tan baranam teranga mo xamé ni maran momé and ak nitu yalla képp ko mëna may ni kon nu ngeen sant ñepp di ñaan yalla lu fa bakki di aw yu yalla nañ ko bokk mbolam nabilay waye yalla nañ ko bokk mbolam jurit yalla nañ ko bokk bepp jul bo xamni wax ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa salam bal naq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh imam ne ñu defal khalifa bi ñaan jangal ko fatiha ayatul kursi ñettil ikhlas fala khair nas salatul fatihi ñaan yalla defal ko jam jammi xel jammi xol ah jammi yaram weru xel weru xol ah wergu yaram ndimbal zahir ah batin defal ko mbolam yeb di jay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bismillah Allahumma salli ala nurul anwar wa sirril asrar tariqil akhyar miftah bab yasar sayyidina muhammad al mukhtar wa al atar wa sabil akhyar ardan himmatillahi wa fadlihi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تسق قلوبنا بعد سيدنا وابلنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب نصر من الله وفتح قريب
وبشر المؤمنين والله متم نوره ولو قرئ الكافرون ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا كريم